fi may daanelee nag ci ñaar rek la opportunité yi ak danger yi. opportunité yi ak danger yi. opportunité yi nekk ci biir danger yi. danger yi laa wax de boo leen dajalee ba mu mat sëkk am na opportunité yu nekk ci biir. ku ci bëgg a jariñ ci biir jamono na nga wax ak alxalifa. danger yi nekk ci biir opportunité yi ku ci bëgg a mucc na nga wax ak alxalifa. dama ne opportunité yi nekk ci biir danger yi ak danger yi nekk ci biir opportunité yi du ñu benn. opportunité yi nekk ci biir danger yi ku ko bëgg a jariñoo na nga wax ak alxalifa. danger yi nekk ci biir opportunité yi ku ci bëgg a mucc na nga wax ak alxalifa. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.